su ngeen demee Gambie ci jàppale Serigne Mbaye Sène seen FM Gambie mi ngi koy diffuser Khadim Seck Touba Vision ñu ngi koy diffuser gis ngeen Lamp Fall FM mi ngi nii 2STV ñi ngi fii kon site yëpp a ngi koy diffuser bu leen ko fàtte leen fekkal toogaay yi te ala ko pare di sallallahu alayhi wa sallam mu dugaloon ñu imam Cheikh santaat Serigne Touba Mbacké mi suñu yaakaar tey ñu xam ni dellu di yeesalaat ko Mbacké ñu Cheikh Moussa suñu buntu Serigne Touba ku ñu xam ne taxawaayam ci Touba ca kanam sama taxawaay Touba fii ma bitim réew Touba ca kanam dama cee bokk ànd naa ko moom ak njaboot membre fondateur yi yabal nga doomam Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Takko moom Cheikh Moussa Mbacké ñëw na ahlu café Touba la dañu lëkkale mbooloo waaw dinaa ko waa yeesal dañuy liggéeyal Serigne Touba kii seen kilifa ci réew mi bitim réew mu nekk di Serigne Cheikh Cissé di taalibe Serigne Bamba Cheikh Moustapha Kane ko ay yoon yoon marane yi ñu ko marane moom waa inaa ko waa yeesal joxe nañu téeméeri junni dem naa ci suñu maamum Gajaga ñu leen altine na ngeen xëy sama kër inaa ko waa yeesal joxe na téeméeri junni ak cër biñ ma ci joxaat ñu ngi koy gërëm loolu moo waral ñu ngi koy sant ñu koy ñaanal yàlla lu dul dafa defee ànd nañ ko waa inaa ko waa yeesal Dakar joxe nañu téeméeri junni ñooy ko ak Serigne Touba gi déggal ci doomu aadama soxna Marème ñu ne waa Touba ca kanam seen posté bari na ñoom ñu taxaw bu dee bëccëg suba ngoon ñu ngi ci liggéey waaw lii nga gis ni dañ koy amal France amal ci diaspora bi yëpp bëgg démb rek def nañ café diaspora bu mag Touba ca kanam Paris teew naa fa keroog ànd fa sama wataay ñu séddalee ko café dinañ ko def États-Unis dinañ ko def Suisse Nord-Ouest dëkk yi nekk ci Europe yëpp ba Espagne te fépp fu ñu koy defee fas yéene nañ faa teew ànd kook ñoom dañuy liggéey Sëñ Touba li ñuy liggéey moom ñëpp teg nañ seen bët ndax li olof yaay di wax naa li nu fàng kenn du ko jeex ku dikk Touba di nga gis lañu fa liggéey ndax sëriñ bi dafa wax ne dee leen laaj nit ñi luñ mën di ko def fuñ xam Touba ca kanam nag doxin woowu la ñuy dox waaye saa su ne rek ñi ngi topp taalibe Sëñ Touba yi di fàttali liggéey bi ñu ci def seen loxo muy doon seen njariñu tey di doon seen njariñu ëllëg xanaa rek di sant bu baax di dénk jigéen ñi ni leen ku gis gaal goo xam ne doo ci def ëllëg ñu dencal la ko na ngay gaaw ndax àdduna dafa am solo te àdduna yeegul te sëñ Saliou nee na àdduna ñaari biir rek moo fi nekk sa biiru bopp bi ak sa biir bàmmeel te sa biiru bopp bi yàlla mi la ko sàkkal dina la wutal loo ci def waaye sa biir bàmmeel bi loo fa def doo ko fekk Touba ca kanam lépp loo ci def li ñu lay dencal ëllëg lay doon te dañ la koy fay fii ci àdduna fay gi nag la ci ëpp àllaaxira waaw loolu laay dénk jigéen te ñu moytandiku bu baax caaxaan yi natt yi lu demee natt yi xawtale am ndayelay nañ ko moytandiku ndax lu ci ëpp riba dafa araam te loolu lépp fii rek la yem àdduna amul solo àdduna du dara nañu waajal ëllëg kenn ku nekk li ma lay dénk lépp looy bañ dee fekk la ci nanga ko bàyyi waaw loolu laay dénk sama bopp di ko dénk jigéen ñi dañuy góorgóorlu ci muur seeni awra ba mu daj di moytandiku lépp loo xam ne islam lu ko tere jigéen ñu koy moytandiku